فاتحة البشر والأرض والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم سنة. sëriñ bi rek la. danoo dox ba agsi si rek. nee na danoo dox ba agsi si rek. waaye mooma. alhamdulilah rabbil alamin. nee na alhamdulilah rabbil alamin. mbégte mu rëy moo xam ne mel na mbégte mënu ko. nee na am na mbégte mu rëy moo xam ne mel na mbégte mënu koo def. ci gën a doy waar. nee na li ci gën a doy waar. ci lii laa xëy. nee na si lii la xëy moom sëñ bi. xaw ma woon ne jotaay bi dina am. nee na xamoon sax jotaay bi dina am. ni mu ci xëyee. nee na ni mu si xëyee. dama seet ne. nee na dafa seet ni. sa doxinu njëkk ya. sa doxinu njëkk ya. kilifa yi. dañ daa jéem a musal seen bopp. dañ daa jéem a musal seen bopp. nañ ko daa musale. mooy ay tata. tata yoo xam ne. am na si yoo xam ni. bu noonu ñëwee. mën nañ faa am ay weer. te duñ mën a dugg fenn. loolu doxinu adduna la. nee na loolu doxinu adduna la. la ca daa am nag. nee na la ca daa am nag. la say maanaama. mi ngi dox moom mooy dox. nee na mooy dox. moom rek kay dox. ci coobare suñu borom. waaw faggu gi nag. nee na faggu gi. am na yaqin ci ne. nee na am na yaqin ci ne. lu mat a faggu. sëñ bi faggul nañu ko. nee na sëñ bi faggul nañu ko. te jubóo na seen borom. lu mat a ñaan. ñaanal nañu ko. ñaanal nañu ko. te borom nangu na ko. kon bu fekkoon ne xel mën naa dal ci adduna. kon xel mën naa dal ci adduna. suñ xel na dal. nee na suñ xel na dal. mën na noo tëdd nelaw. nag adduna moom. waaye nag adduna moom. coobare sa borom. ci coobare suñu borom. dafa am nu muy doxe. loo xam ne yëngute yaa ngi ci biir. te doomu aadama nag. te doomu aadama nag. moom. dafa am ak doyadi. te nee na doomu aadama nag moom dafa am ak doyadi. doyadig doomu aadama. moom lañ koy tuddee. moo tax nag. faggu mënta ñàkk. li ma ci xëyee. nee na li mu ci xëyee. dafa joxe ndigal. ci Matlabul Fawzayni. ci Matlabul Fawzayni. mag ñi làkkub Tuuba lañ ko tudde woon. ma bëgg nag loolee. ñu daal ñu jublu si. di ko fas yéene koo jëfe. waaw damaa joxe ab kuréel boo xam ne. nee dafa joxe kuréel boo xam ne. bis bu ñu xëyatee. bala noo def dara. nañu jàng Matlabul Fawzayni. te njàngin wa nag. nañ ko seet bu baax a baax. na mu gën a nasoo. na mu gën a neexee. ñu di ko ni jànge. loolu ñu am ci pas-pasu. gën a la ci suñu kem kattan. nee la ci suñu kem kattan. ñu jëfandikoo ko. muy am ci pasteefu. gën a aar Touba. kaaraange goo xam ne. Sénégal xaj na ci. julli yëpp xaj na ci. alhamdulilah. loolu joxe na ci ndigal. sëriñ bi nee loolu joxe na ci ndigal. loolu bu ci joxee ndigal ci suba si. nee na loolu bu ci joxee ndigal ci suba si. jotaay bii am. loolu du man. nee na loolu du moom. sëñ bi rek la. jërëjëf Mbacke. alhamdulilah Mbacke. gannaaw ba loolu wéyee. nee na gannaaw ba loolu wéyee. kaaraange mënta ñàkk. te ku ne xam na ne. maam Cheikh mooy kaaraange ak yoon bi. loolu ku ne xam na ko. ndax moo ko jëkke woon. muy dox. ba jamono agsi fii. doxinu jamono day soppiku. kon nag na gën a leer. kaaraange gi ci dëkk bii tey. gën nañ leen koo dénk. gën nañ nu koo dénk. ñun njabootu Cheikh Ibra Fall. la ci gën a metti nag. mu gën a metti sëñ bi. gën noo naqari. mooy politique ci biir dëkk bi. nañ ko jaare ci yoon. loola nañ ko jaare ci aw yoon. waaw. dëkk bi moom liñ ci gën a bañ la mooy politique. sëriñ bi nee dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique. mën nañoo seet feneen fu ñu koy defee. nag. dëgg la Mbacke
waaw waaw nee na sëñ dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke ngi fi waaw waaw kon loolu moo jiitu nee na kon loolu moo jiitu kon mu ngoog liggéey baa ngoog nee na kon liggéey baa ngoog li nga wax li ma waroon a wax lépp dugg na ci biir wax waaw sëriñ bi nee na li ma waroon a wax lépp dugg na suñu biir wax dégg naa wax nee na dégg na wax ji bu baax noonu dong la demee nee na noonu dong la demee kon nag kaaraange moom gaa ngoog kon kaaraange gi nee na mu ngoog lañ ciy war a dolli rek lañ ciy war a dolli moo di lépp na ànd ak jàmm moo di lépp na ànd ak jàmm alhamdulilah loolu buñ ko waxee ku ne war ko dégg buñ ko waxee ku ne war koo dégg ku ne war koo gëm sëriñ bi jóg na liggéeyam bii muy liggéey bu rëy borom boole ko noonu yu am doole borom boole ko noonu yu am doole noonu yu bon noonu yu soxora mu ànd koog ñoom ba gongi koog ñoom dellu si fii ci dëkk ba mi ngi fii ci dëkk te xat demut benn toq deret tuuru nee na benn toq deret tuuru liggéey baa ngi noonu la ko fi bàyyi nee noonu liggéey baa ngi noonu la ko fi bàyyi liggéey te liggéey bi rafet nee nañ liggéey te liggéey bi rafet liggéey bi sotti liggéey bi wér te jàmm rek ay xew noonu la ko sëriñ bi liggéeyee kon doon na laa ngoog nañ ko doon rek jëfee ko noonu nan fab suñu lépp def ko ci sëriñ na loolu moom yéen laa ko wax nee na loolu moom yéen sa koy wax waaye xam na ko waaw jërëjëf Mbacke maanaam dama ko wax nii waaye yéen a ngi ci nee na da ko wax nii rek waaye xam na ne nun ña nga sax waaw kon na sëñ bi suñu yitte jëpp nee na kon suñu yitte jëpp suñu xementeef bépp suñu jublu gépp lépp nay sëriñ bi nan ko xool rek buñ xool gis dara ci dëkkam buñ xool gis dara ci dëkkam bi mel na kuy fetal rek boo gisee leneen lu rab bi ngay diir doo jam dara kon nag alhamdulilah rabbil alamin ndokk bi nga xamee ne lii sëriñ bi rek la xam na ni moo ko santaane waaw jërëjëf kon mënatul a ñàkk kon kaaraange gaa ngoog baatin bi moom nee na baatin bi moom sëñ mi noppi na si waaye saayir si nag nee na dénk nan nu ko lépp nag itam lu si mat a teg ci yoon daanu ko jaale si yoon teg ko ci yoon ba ngeen mën a dox na ngeen ko na mu gën a rafet ba nu mën a dox na mu gën a rafet na mu gën a ëpp njëriñ loolu nekk la demee jërëjëf Mbacke waaw ginnaaw nee naa sëriñ bi rek mënatu cee dolli dara waaw ginnaaw nee naa sëriñ bi rek mënatu cee dolli dara Mbacke wallaay Mbacke alhamdulilah Mbacke kon nag dafay joxe ndigal nee na ginnaaw dafa joxe ndigal muy ndigal lu rëy rëy si Matlabul Fawzayni te yëgu ma woon ni jotaay bi dina am te yëgul woon ni lii dina am jotaay bi dajeeg ndigal loolu yi loolu sëriñ bi rek la nee na loolu sëriñ bi rek la kon nag jërë ngeen jëf moom rek mi ngi noonu rek kaaraange gàngoo seen kem kattan xam ne nuñ ko bëggee rek daan ko ni amee alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah Mbacke nee na lu si doon dana naan lépp wax naa waaw Mbacke waaw lu si des rek incha allah daanu ko toppaat ba mu gën a tege ci yoon ba nu gën a mën a def sunu liggéey waaye li ma gën a ñor daal waaye li gën a ñor sëriñ bi mu jóge ci dëkk bi mooy politique waaw jóg na fi dem Mbacke doo ko fi dégg de yooyu yëpp itam mën naa gën dëkk nee na yooyu yëpp itam mën naa gën dëkk waaw wallaay Mbacke waaw jërëjëf waaw jërëjëf Mbacke suñu xol waxuma lu sedd na waaye suñu xol toj na sëñ bi nee na xolam waxul sedd na waaye toj na waaw si nee na si jotaay bi waaw sëñ Abibu waaw sëñ Abibu Mbacke sa moom sëñ Fallou dañu faa dem ngir taxawaay bi mu am si liggéey sëñ Tuubaa bi ak jàpp gu mu ak ñor gu ko liggéey Cheikh Fall bi ñor nga xam ne lu sëriñ bi masane rek ñëw na ànd seeg noonu liggéey yi nga sant sëriñ bi yëpp
bu nu ko bu ndigal li rotee rek mu ne lu Touba ci kanam am ci jumtuwaay na ko daal di yóbbu teg ko ci loxol ñëwatu Cheikh Fall booleeg di togg ay ñam saa su ne di indi moo waraloon bëkk démb dem nañ ci Serigne Abo waaye noonu nañ fa dem ndax daa am cëru boppam ci liggéey bii. DDN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 16 ans chaque fin du mois 16 ans foofu la mbokk yi. ci liggéey bii barki démb ba nu fa demee mu daal di génn ñaari junni daal di jox sëñ Assane ñii ne ko damay ñaan ndigal ci sëriñ bi nun nan mu téeméeri junni murit ku ne joxe ñaari junni. nee na mu doon milliard ñu jël ko def ko foo boo xam ne ci la ñuy liggéey li Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkkam bi ci oto yeeg oto mbalit yeeg oto yi dox ak oto yi sàmm ak di wattu mu ne sàkku naa bu ngeen demee bi sëriñ bi ngeen dimbale ma jotalal ma ko loolu te du yàq leen nit ci liggéey ba mu ne dafa di lu war a am fii rek waxoon loolu waaw Mbacké waaw jërëjëf waaw yow liggéey bi dafa maanaam da ngeen am ndigal itam nag waaw sëriñ bi ne dañoo am ndigal itam nag loolu ngeen ñi ko daa ngeen ko seqal ni ñu ko seqal ngeen waxtaan ci ñoom ñu waxtaane ko ak ñoom ànd ci ak ñoom te ànd sa ak ñoom ci lu koy defar lu koy defar lu koy yombal ñu ànd sa ak ñoom lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon war a ñu bañ a wotee ci biir dëkk bi bañ a réunion ci biir dëkk bi bañ see wotee insha Allah Mbacké bu soobee yàlla dañ koy ànd ak ñoom ñu jàpp leen ba lépp tege ci yoon waaw insha Allah waaw nu génne bureau de waaw sëñ waaw sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng البسر والعدل والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم